Salaam alaykoum mbokk ndand ma ngi leen di nuyu ku nekk ci turam ak santam di am encore mbégte mu rëy di jàkkaalowaat ak yéen ci at mu bees mi di leen ñaanal atu jàmm atu salaam atu naataange atu xéewal ak atu jàmm tey nag lii ma def bëggoon naa ko def bu yàgg ba tey waaye yàlla dogalu ko tey la ko yàlla dogal ndax yàlla dogal na ngeen dénkoon ma juróom-ñaari at ma wutiwaat ngeen wóoluwaat ma dénkaat ma loolu nag dara fayu ko te sant naa leen ci gërëm leen ci ndax yombul woon li muy yombadi yombalal ngeen ma ko ndax wanaat ngeen ma ni doy naa leen te loolu dara fayu ko comme ni ma ko daan defee rek buy taw kenn du fobeere yu bëri jaar nañ fi mais kenn dégguma àddu ci dinditu nag du ragal waaye sàmm sa der la am na fii ay xew-xew yu bëri yu fi xew tali ngañjuuf bi nee nañu wala am nañu ni man maa bañ mu dugg ndànd te loolu man jàpp naa ni ñi koy wax boroomi xel la ñuy waxal parce que nit mënul bañ njëriñam lu ma ni woon siiw am lu dëggu ndànd wala mu mën a dugal dara ndànd ci wàllu tali parce que soxla nañ ko kon kilomètre boobee wala kilomètre gennwàll boobee di jógee Daaru Djenn di dem ba garas mënuma ko bañ wax ju yàqu la kon may dalal seen xel ni leen am na yu bëri yoo xam ne du ngeen ma ci dégg ndax waruma te santu leen ma ko bi mujj muy wàllu mbalit mi mbalit mi waxtaanoon naa ci ak sama grand père Diagne moom xam na man xam naa ba oto bi demee ku ci nekk di wax ni dama ko sàggane dama ko toppatoowul dama nangamul dama nangamul te ab saret du jiitu aw fas tey jii dañu waxoon ni dinañu recruter ñaar fukki nit ak juróom ñaar fukki nit ak juróom yooyu ca jamono yooyu kenn recruter wu ko mënumaa jël poubelle yi di ko teg ci mbedd mi muy fees di xeeñ di déranger nit ñi ñu naan ana maire indi maire te nit ñi ko war a liggéey nekkuñu fi mu may indil ay jafe-jafe du ma jël ay nit aussi teg ko recruter leen te santuñu ma ko boo liggéey bu fay jotee ñu fayloo ma looloo taxoon liggéey bi mënul woon a tàmbali oto boobu kenn mosu ko may ndànd muy leer UGC amul ay oto dafay louer ay oto fu ñu liyee oto teg ko fa oto ba doxul te ñu koy fay par bis dañ ko yóbbu feneen foo xam ni ma ngay dox loolu moo ci am parce que parewuñu woon ndax recrutement yi gars yi waroon def defuñu ko lu nekk wax nañ ko ci waaye tëgg moo njëkk moo mujj te tey jii yàlla def na
lepp leerna manon na ci baña del ci sax mais il faut me delu ci budé mbalit mi ñi di wax nan pa fal wala jeyi bi wala mère bi fi hajjat lo amu fi rero amu fi parce que mbalit mi commune bi moko mom moko denk jeyi bi nga xamni pa fal mokoy piloté mokoy doxal contrat lañu signé ak ñom il faut nit ñi xam ko du yefu jeyi bi du yefu pa fal yefu mairie bi la bañuma recruté lo wonako ba mu ñew ma wax ko suma xalat wonako mom la ñëkk wo mom ak stafam wax leen sama xalat li ma bëgg ñu def ko amul at mo xamni ba programme bi démé ak légui duma subventionné mbalit mi 2 millions wala gën gën néw million ak gennwal kon ñi wax nan dama bëgg saboter mbalit mi wala pa fa la fi nekkon ñi fi nekkon ñi fi nangam nangamon lolu du aw lay lay wi moy maire bi mom mom gestion des ordures moko denk ñi kula abal ay beut nak fu ko neex lay xol man awma intérêt mbalit mi taw wala mu ñaka dox lañu waxante man ak pap xamnako xamnako kon lolu aussi il faut ñu léral ko ñi nga xamni xamuñu ndu mbir démé té nit bu xamul ni mbir démé man néna leen samay buntu tejeluma ko kenn waye yenn say dañuy ciow ci lo xamni buñu lajone peut-être duñ ci sori kon lolu japp na ni tay lèr na ci bop ndandwa yépp li nga xamni mom mo dem ci walu arabiy nek digënté njeng major waxal jamm daray soddu ak maronen muy dëkk yi nga xamni moñu ci concerné lolu japp na ni la fa xew nit ñi dañuy waxati rek ñi ñi ngi naan maire dañoo sétane man awma ku may sétane parce que man askan wi la fi nekkal askan wi ñoma fal intérêt askan wi mom lay doxal mais délibération bo xamni 2003 la won wa arab yi jël ci une partie la ca dess ñu ni dañ koy jël fermé ko lola mënuma ci intervenir parce que nak man bëgg jabari peul duma taxa bot ay selu bëgg lu neex nit ñi du tax lo xamni ma tek sama tank fo xamni bo liggé damay gatchel wala du don ci lo xamni ci deug lay teggu liñu mënon def moy jéma waxtan naxanté parce que état bi mom mom souf ci ñun démembrement état lañu buñu ñëwé avis lañ ñuy laaj avis lañ ñuy laaj xalaat dong lañ ñuy laaj té bu leen neexon duñu ko laaj il faut nit ñi xam lolu wayé bu mbir né tel ñi jaar fé ñi jaar fi lolu baaxu ci dëkk té du défar ab dëkk té limi indi rek moy ñi nga xamni ñoo fi wara ñëw pour jappalé ñu dañuy ragal parce que fu ciow am luñ fa dem kon lolu aussi nañ koy moytu li nga xamni mo jëm ci lampadaire yi djégo yu mag def nañ ko parce que mois de décembre passé wowon nañu louga jox ñu suñu certificat wala attestation yi nga xamni moy woné ni am nañ ci lamp yi ñaari témédi lamp mom la ndand am ñaari témédi lamp yoy nak du ndand village kessé moko mom répartition bi def nañ ko ak administration bi su ñëwé bu sobe yalla te ya am nañu yaqim ni parce que ci discours président de la république wax na ni lampadaire yi tuddu nako ci kon donc lu nek la lu wara mëna luñu wara mëna jot la bala mu yag heure buñ ci joté li nga xamni japp nañu ni mom mo ci njariñu ndand dinañ ko ci def bu sobe rabbil samawati benen bi ci top mom moy foyer des jeunes bi
faille des jeunes bi buñu fateliko tournée économique bu fi Macky Sall le président Macky Sall son excellence ñëwé won ci la koko ñané won mu doon polémique bu reuy yalla dogal ñu accordel ñuko défar nañ ko bam ni boy équipement mo ci dess mais dafa fekk ni ñom dañu ni dañu bëgg def espace jeune bu ndande bi espace jeune modèle référence une espace jeune vitrine yone won ci ben consultant pour mu def liguey bobu ñi ngi ci lolu motax yoon wi yeex mais nit ñi ñi ngi ci kon lolu aussi il faut nit ñi seen xel dal ci xamni li nga xamni li ci gënalu metti def nañ ko muy liguey bâtiment bi ba mu yegg liguey lepp ba mu yegg lolu mom moko teyé parce que dañu ni bëgguñu mu doxé ni yenen espace jeune doon doxé parce que lañ ca gis moy doxit wa daf ci am lu bari lu ci soxé ñu bëgg bu ndand bi doon exemple doon model lolu motax mbir mi yeex benen bi ci dess moy gendarmerie bi ñi ngi ci injecté nañu ci suñu doolé 28 millions ci suñu doolé def nañ fi 28 millions def nañ ko ci gendarmerie bi biñu ñëwé la gendarmerie jël ko en main bunti yi comme dafa xawa yag yenn bunti yi maxé ñu changer ñu bunti yépp encore dindi nañu zengi parce que climatisation bi motax ñu dindi ko da dañ fay def ay climatiseur kon il fallait que ñu def ardoise wala benen ki yu zeng bo xamni dina mëna conforme ak li ñu bëgg ñom li ci dess c'est une question de jour parce que commandement ñun yoruñu sen agenda li ñu man moy défar yeglé ñu jël ko en charge li ci ëppone solo moy ñom jël nañ ko té loolu mo ci doon solo kañ lañuy ñëw nak ak kañ lañ koy démarrer ci sen agenda le dépendre mais ñun commune li nga xamni waron nañu def nañ ko ba mu mat sëkk benen bi nga xamni moy kalombi ciow li bari na ci lool mais ñu xamni li ciow li bari li nga xamni mom la ci mère yi wara taxaw nañ ko ci bam sëkk parce que bañuy départ am nañu doon wax naan ñing ko tejj dem ñu nga def li ñi ngi def le mais bobu ñun xam nañu fuñu jëm parce que lu day non li mu day ni mënuñu ko défar ci ab dëkk ñu wigné ko bayiko à la merci des gens ci lolu ci la jëlé un gardien tek fa diko fay ñuy xalaat ci yan loxo lañ ko mëna tek pour ñu mën ci liggéey bu mucc ayib bo xamni ñepp dañ ci gis seen bop ci la gisé ak le président de la commission culturelle ñu tok waxtaan ci ay idée génn ñu doxal lolu kiko jité jëlumako par hasard du fiyama neex du farfarlo l'association des conservateurs national ñom bind lettre ni ñom bu fekke dañuy pousse le poste yi ñom candidat lañu te seen candidat Serigne Backe Fall j'ai le document avec moi waxuma parce que dama bëgg wax parce que man luma leen wax rek ay firnde dama leen koy tégal ba lolu amé ma woté réunion dajalé leen ni il faut ñu am comité de gestion ño xamni ñom ñoy yor kalom diko doxal parce que mënuma ko bayyi ni ak li fi jaar lepp bo liggé ñu ni xamone nañ ko parce que bañ koy def waji andu ci woon wala parce que mbir mi dañ ko politiser woon ba nga xamni man amna ci yu bari yo xamni mënuma ko ci woon defati ndax politique bi bañu leen taxawalé ñu wara doxal liñ leen laaj moy ñu ñuy rendre compte
à temps. Dinañ ko organiser nak de sorte que dina am ay tickets dinañ ko dinañ len jox carte blanche manam une libre gestion. Libre gestion bobu téwul ñu len di xol di len contrôler ndax cahier de charge yi nga xamni mom lañu wara signer ak ñom ndax def nañ ko wala respecter nañ ko wala respecter nañ ko. J'ai programmé même une petite subvention d'ici à jeudi dinañ ko jox ñi nga xamni ñom ñoko yeyo ci walu ñi ko wara yor ci walu kalom. Kon kalom bu ñi wax naan dañ ko fi bayyi dem dañ koy tejj lolu dara laalé wu ci ciabi ya nga fa waye liñu mënta def moy fo xamni tay ji dafa am ay toilettes am ay bâtiments nga bayiko à la portée de tout le monde ñu bind ko kërign ba mu fess del dem ay gin def ay dem ginaaw kër ci fofa ba kenn du fa mëna dugg bo liggé ñun lañ koy imputer dañ nan ñi kat ñu leen denkon lijeentuñ ko topato wuñ ko ku ñew bëgg visiter ciabi jëm nga fa mën nañ la tijil bu fekké organisé wu nga fay dugg visiter dem leneen lu leen nit wax ludul li bëgg bëggu bopam ak kiyam kep mom la jital waye du ni nga xamni mom mo wara nek kalam nak mënatuñ ko jël ñaati nit ak ñetti nit diko jëriñu ndaxte da fay laaj entretien comme amna ay bâtiment da fay laaj leneen ak leneen ak leneen ak leneen tank ñogi fi nek nak dinañu fexé ba nga xamni dinañ ko yor yorinu mucc ayib setu ñi ci nak ñi nga xamni dañuy wax ngir seen intérêt wala dañuy wax ngir parlo ku fa nekkon doon fa yëngu avant li di ñëw bok nga ci comité de gestion ba kenn écarté wu la kenn écarté wu la ya nga ci biir loolu aussi lu mata léral la parce que daquñu kenn ku ci nekk la nga ci yoron du ko yëngu delo nañ la ko waye nak kër go gis amna borom kër kër go gis amna organisation li mo fi nek kessé lenen neku fi kon japp na ni li aussi waron na len ko meuna leral li nga xamni mom moy li fi jaar fo ni le passé muy pelen det forage pelen det bi aussi ni ñi di ci wax forage pelen det bi état bi moko gérer comme comité de santé agifor moko yor renouvellement bi ñom ñokoy def du man du kenen dañuy jox instruction ñu def ko service de l'hydraulique mo len di encadrer ñun liñ ci am moy buñu waré def ben dépense ñu ñew ñu kat moto ki ba dafa panne ñu interpeller hydraulique ñu ni effectivement dafa panne ñu signer len bon bi ñu man ko jënd yoruñu xaliss gérerouñu xaliss té comité bi aussi man avant may ñew ñi ngi doon def ay djégo pour def solaire parce que li tax solaire bi tané carburant rek 700 000 francs lañ doon lak par mois té tay bu fekké ni solaire la carburant bobu dina leen wacc kon war nañu mëna am li nga xamni mom moy ëlëk ci kanam bu fekkee ni réglé nañu seen situation ndox ma war na wàññeeku njëgg war na wàññeeku te aussi bu njëgg wàññeeku nit ñi war nañu mën a def mbéyum dër ci yebbi jusqu'à un certain niveau excédent d'eau ba fay am war nañ ci mën a def mbéyum dër kon loolu man ci laa nekkoon ak ñoom pas plus tard que ce matin maa ngi woon mesop ak ki nga xam ni wa ak waa hydraulique ak comité de gestion bi pour ñu xool na lañ ñuy régler contrat bi parce que contrat bi dama ko xooloon contrat bi dëppuwul ak lu mën a nekk il fallait que ma dem renégocier ko te bi ñu ko renégocier également am naa ci gain de cause kon bu ko yàlla dogalee fii ak fa ñu néew ay bis yu néew li nga xam ni moom mooy problème ndoxu forage pelen dedd bi ndax forage bi aussi
il faut que vous sachiez que les deux ne sont pas les deux. Il faut que les deux ne soient pas les deux. C'est aussi c'est bon à savoir. Le comité de gestion, il faut que les deux ne soient pas bu ko yalla dogalé fi ak ay fan li nga xamné mo doon problème ndox fofa dina régler wu parce que dinañ ko def solaire té buñ ko défé solaire japp na ni pay gi nga xamné mo disone ci ñom bama leen li mënu leen ko il faut ma dem renégocier jiko pay goku yakar na ni renégocier nako ba nga xamné ñom dinañ ko mëna fay ci sen téyu bakan ak aussi juroom ben wër yo xamné négocier nako pour ñu doli ko ci contrat bi té duñ ci yok ay intérêt donc ñi nga xamni dañuy tok di wax ak yaakar ni nit ñi dañu teud di nelaw xam nga kenn mënul fo jog dem ci nit niko maangi ci li maangi ci li occasion yu melni lañ leen man di léral té ku bëgg lo xamni lérna yomb na man sama portable amul xadj amul sen kuma wo jot ma bu ngeen démé maire yi ku ngeen fa fekk dina leen wax lu leer wala bu ci amul information dinama wo ma wax ko la ca nek mu wax len ko kon reeru bu amé dañu neex bu amé dañu neex bi may delsi wat moy ndanda info parce que munuma wax ba yegal te waxuma ci parce que ndanda info outil bu utile bu am njariñ la warona don ci commune bi bu am njariñ mais lima ci setlu débat yiñ ci duggal yépp ci lu jëm ci maire bi débat ciow lay don ta lolu japp na ni pour man taxul wona jog groupe bi li warona tax groupe bi mu jog moy nan lañuy def ba dimbali maire bi pour mandat bi mu yor mu man ko doxal man ci am réussite man fofu la len don xaar franchement parce que ñu ma manona dimbali len ci liguey bi ma nek parce que les hommes passent mais les institutions demeurent tay man la suba kenen lay don ta man ñu dimbali ndand ci groupe bobu man fima len di wo moy ñu fexé ba japp ci jappalé ñu bañu mëna sumbu yi ñu jël fi ak engagement yi ñu bëgg ak yene yi ñu am ci ndand ñu mën ko motali les projets futurs japp na ni waxna ci lampadaire yi amna également 4 km encore d'électrification 4 km amna ko yo xamni war nañ ko tassat ci bir ndand japp na ni bu ma joge ci lolou amul fenn fo xamni ci ndand dinañ fa joyi fu amul courant lolou aussi c'est très important benen bi ci dess ginaaw taliba amna ben addiction do bu ma fa dugalon muy koñ bi fetek boru stade ba yakar na ni valider nañ ko té lolou moy li nga xamni moy priorité yi nga xamni mom la nit ñi am pour le moment y a un projet de lotissement également je viens de finir avec ñi nga xamni ño doon exploiter tol yi té japp na ni ça a été une réussite parce que bu ñuy yëkëti mbir dañuy koy jël politiser ko té man duma politique wax na len ko maire lay géré ma yilif parti politique yépp amul benn parti politique bo xamni mas nga ñew maire ba ñu taxawoo la no xamni waru ñu la ko taxawoo wala nga soxla fa mbir ñu tardel la parce que fi nga bok wala fe nga bok parce que institution lañu yor donc lolu war nañ ci bayyi xel ñun ñepp buñ ko ci bayé rek bu politique joté lu neex way man nga ko wax adama lu neex way man nga ko wax ma demb ma doon politique mais li nga xamni moy gestion maire bi ñukoy selal diko di def diko di fexé ba mi crédible nga xamni nit ñi dinañ ñu ñimé dinañ ñu approcher lolu il faut nit ñi xam ko benen bi ci dess
j'ai décroché des partenaires marocains. J'ai eu une réunion avec eux, balamu yag te japp na ni yalla man na def man na ci may ndam kon ñun toguñu nelawuñu tiaxanuñu décroché wat na aussi ñetti station d'essence ñet yo xamni ci sorti ndandi la ñu nek te lolu dinañu may ñu mëna dëkk bi gaaw mag rapidement parce que lolu rek mo mëna tax nit ñi investir fi lolu mo mëna tax nit ñi aussi lu mu néw néw ñu am fi au moins un peu une petite création d'emploi duñ ko xép parce que boudé station bu nek sa juroom nit lay jël duñ ko xép lolu mënu luñ ko suñu bop benen bi ci dess nos partenaires marocains là ce qui sur certains s'il démarre dinañ mëna absorber lu baré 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 ci jeunesse bi kon lolu aussi c'est très important yenen projet yi nga xamné ci budget bi la nékkone yoyu inshallah rabbi dinañ ko édi ñu koy exécuter ci ci bari ki lañu guymew cherif dinañ ko démarrer parce que déjà immatriculer nañ contrat bi ak yépp bala mu yag dara dinañ ko démarrer même suba demé tay le 3 demé le 4 amna mission bu fora dem pour xol fa lañuy piquer courant bi pour mën ko yobbu fofu kon lolu ñi ngi jëm luñu man dafa fekk ni suñu moyen déméwul nonu suñu doolé déméwul nonu lolu mo fi nek mais suñu yéné ëpp na lolu benen bi may attirer attention wu ndand info bi nañuy dimbali ci info bi surtout impôt bi nañ ci dimbali parce que comme ils sont écoutés am nañu famille Sénégal am nañu ñu leen di déglu war nañu mëna dimbali di sensibiliser ni ci impôt bi ñukoy fay parce que impôt bobu mo ñuy dimbali pour ñu mëna def yeen réalisation yi kon mbokku ndand mbokku dekkando yi xarit yi soppé yi ñi nga xamni dama bok ak ñoom ndande te mënuñu ko sédo dama ni won ci at mu bess mi dina leen ci sargal té tagal leen ci ñaan ci yalla yalla samuñu jubale xol yi yalla mayñu ci natangé ma defal leen bilan bu ndaw ci li nga xamni mom mo fi nekkon ci ay liggéey yo xamni nit ñi ñu ko doon xaar jërëjëf yalla ñu yalla wonena wat ci jamm yalla nañ ko def ay yoni yoni yon maangi sant ñepp di gëreem ñepp.